fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. bokki jullit yi gannaaw ba nu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi di ndawam dib yónnentam noo ngi bal xaq ñëpp di balu xaq ñëpp yàlla nu yàlla boole jéggal. tomb bi ñu fas yéenee waxtaanee tey xaw naa dëppoo lool ak xew-xew jamono fii ci Touba. tomb bi mooy xajoo ci biiru bokk. bari na lool lu aw nit di bokk bokk ca benn gis-gis bokk ca benn taxawaay mën naa am sax ñoo ca bokk yéene ndax fañ bëgg a dem fenn fee ñu ne nañ àndandoo te fekk seen àndandoo googu ak loolu ñu bokk mën naa am sax bokkuñu diine far waaye loola nangu na loolee ñuy bokk nangu na ñàkk bokk diine te du tey ngeen mën koo bokk. lu ci mel ne parti politique ay xalaat la woon ñii ne yoon wi moo gën ci yóbbu nit ñi fi ñu bëgg ñu dem fa waa réew mi ñii ne nii la ñii ne naa la waaye jamono day dox ba àgg ci xalaat yooyu li muy wuute suñ bëggee daaneel kenn ñu àndandoo ñoom ñëpp donte bokkuñu ay xalaat bokkuñu ay diine loolu parti politique nangu na ko waaye ab daayira itam nangu na ñu bokkut ay sëriñ bokkuñu ay tariqa bokk benn daayira waaye biir taalibe yi murid yi it danañ bokk benn daayira boo xam ne Sëriñ Tuubaa mi ñu wax ne moom lañ koy defal téewul kenn ku ne ca ñoom am na ab sëriñu boppam boo xam ne nam koy ràññee du ko ràññee moroomam mi mu bokkal daayira bi te lépp biir ci biir Sëriñ Tuubaa la waaye ñooñu ma wax ñépp bis mën naa ñëw ñu tàggoo ñi bokk parti politique di taxaw temm ci luy njariñul parti bi mën nañoo xëy bis lañ doon wut amuñu ko ñu tàggoo ku ne dem feneen ñu ngi koy gis ne diw moo fi gën ñoom ñëpp ñu ànd ak moom ba mu yàgg seen yaakaar tas ci moom ñu ne dañoo juumoon loolu ay nax la waaye am nañu bokkoon daayira it ba yàgg kañ ko doon jox nekkatu fu ñu toxu ci keneen ñenn ñi ñoom mënuñoo toxu feneen dañuy dem ci feneen te du yàq dara waaye yooyu nit ñi bokk yépp te duñ bokk pas-pas wala duñ bokk diine wala duñ bokk aw xeet wala duñ bokk man-man bokkuk diiney lislaam daf caa mucc bokkuk diiney lislaam mooy bokk gi nga xam ne ñu ko xas ba bokk doonte xamante guñ bokk nañ lenn lu ñuy def bokk lenn lu ñuy wax doonte gisante guñ te mësuñoo xamante ñii ma jëkk a wax ñëpp day fekk ngeen xamante bokk benn dëkk bu ngeen nekk wala menn réew mu ngeen bokk waaye diine lislaam mooy loo xam ne ñi ko bokk ñëpp man am na ci ñoo xam ne bu ñu dundoon ñaar téeméeri at it mën nañoo bañ a gisante ci àdduna ana la ñuy bokk di ko def na ñoom ñëpp mooy lan li ñuy def nii rek foo dem ci àdduna bi ba ca fa gën a sori nga xam ne du bokk Sénégal ab jant sax def nañ ko ba noppi te moo ne xamante wuñu ak ñoom te niñ koy defee nenn la ñoo bokk di jublu Makka bokk di kàbbarandoo kàbbar yi toll yi ñuy kàbbar bokk di jàng alxuraan yi ñuy jàng muy benn kon bokk la goo xam ne tënkuwut ci jamono bokkuñu heure bu ñu koy def amu ci solo ñenn ñu nekk bu seen waxtu defee jotee dañ koy def tolloowuñ ay jamono mooy noor lañ nekk wala nawet fu mu fekk nit ma ngi koy defee nii ñu koy defee loolu mooy bokk dëgg yàlla na ko yàlla gën a dëgëral moo tax alxuraan di wax ne yéen nit ñëpp booba saa boo dégg yow yoo naas booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógeegul Makka moo ci gën a siiw nga xam ne nit ñëpp lay waxal ñi jotoon a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëm nañ ko ba noppi waaye ñi ko gëm a gutit wax ji da leen di lawaale ku ko dégg tam dal sama xel nga ñëw bokk mu ne yéen nit ñëpp yàlla moo leen bind def leen ay góor ak i jigéen ci kaw coobareem ak i giir yu wuute loolu coobare suñu borom la waaye daf leen a boole loo xam ne su ngeen ko yégee yéen ñëpp dana leen amal njariñ li ciy jiitu mooy xamante
xamante daf cay mën a am giir yi xamante tax buñ ne sant sàngam la ñu ne goog Kajoor wala goog Jolof wala goog Bawal nga ne goog Jolof wala goog Kajoor ñu ne xanaa mbokkum diw nga ngeen xamante moom la mag wax ne ab xakim nit ki saa bu ngeen xamantee nii rek ay bokk ngeen waaye su ngeen demee ba xam ne ngeen bokk lenn ngeen jullit yépp nag ñoom la yàlla boole alquranul karim yi di ko jàng ñoom la yàlla boole makka ñuy di fa jublu di fa jëm am na ñoo xam ne tey bu ñuy julli dañuy jàkkaarloo ñi jëm sow ñi jëm penku ñi jëm sow mooy ñi féete makka penku dañuy jàkkaarloo ñun makk ñun ñi jëm penku ñu jàkkaarloo makk waaye fenn fi ñu dàkk fenn la muy kaaba ga wa haysuma kuntum fa wallu wujuhakum satra al masjid al haram fa walli wajhaka satra al masjid al haram wa haysuma kuntum fa wallu wujuhakum satra al masjid al haram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu wax ne firi aaya boobu mu gën a jege mu ne yéen jullit yépp na ngeen xam ne seen mbokkum jullit mu nekk ni nga ko war a jàppe war a dund sa digganteeg moom la yàlla waxoon daf ciy feeñ lool di gën di dëggu wa maa yantiqu anil hawa du waxe bakkanam mukk ay waxam saa buñ ne moo ko wax tam wér bis bu set nga gis lu koy firndeel daf ñu ko misaal ci ay tabax ñun loo ñu wax ci ay tabax danañ ko xam ndax ñoo tabax dañoo tolloo jamono mu ne mbokkum jullit ak moroomam ni ñu war a mel mooy ni ay móol yi ne ci bâtiment di mel ak suuf sa suuf mooy ànd ak ciment ak ndox ñu móol waaye ndax móolu kese dana tax ñu wax ab tabax déedéet móol bu nekk fenn fu ne ab móol nekk fa du tax ñu wax ab tabax waaye dañuy wutiwaat ciment bu gën a saf wuti ay doj wuti ay weñ wuti maçon ak pàkk ñoom ñooñu ñëpp ñu àndandoo ñu boole leen mu taxaw ne sàng buy taw doo tooy am nañu yàlla may sax dëkkuwaay yoo xam ne buy taw doo ko dégg far te loolu mooy la yàlla doon wax la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon leeral ci ay birig kii day jàpp kii kii jàpp kii kii jàpp kii kii jàpp kii ba mu nekk nangami téeméeri birig waaye suñ ko raaxee doo ko xàmmee fu birig tàmbale woon ak fu mu yemoon nee na noonu la jullit yi war a dund seen diggante kon mu mel ne bokkuk lislaam mooy ruuxuk imaan dëgg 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 ndax koo gis rek da nga ko jàppe ni sa moroom yéen ñaar su ngeen àndee ñi ay mbirig di ànde keneen topp ca keneen topp ca keneen topp ca mooy feeñ ba ci julli sallallahu alayhi wa sallam daana wax balaa kàbbar bu ñu li xamee ba noppi day xool sàppe si ne ñi taxaw nii nii ñëw fii ñi ñëw fii na doon mbagg ak mbagg tànk ak tànk ba seytaane bañ a jor seen diggante ndax bu ngeen bàyyi ab diggante seytaane dafay dugg féewale seeni xol yàlla ñu ci yàlla musal kon mbokkook lislaam yàlla daf ñu koo sant yonent bi misaal ñu ko ci ab tabax bu ñu ko gënee jegeel mooy ab ak garab kon jullit yëpp dañoo mel ne genn garab lañ bokk sax ñoom ñëpp banqaas jëm ne banqaas jëm fee ku bëgg a dundal garab gi nag doo suuxat car yi doo suuxat xob yi waaye datt bi nga xam ne moo jur wànqaas yi ak xob yi da ngay sotti ndox kuy sotti ndox ci suuf ngay sotti te moo ne ñëpp danañ ci jot seen wàll ku war a tóortóor dana tóortóor ku war a amub doom ku war a ñor ñor te doo àgg ak sa loxo ba fu ne nga sotti fa ndox waaye suñ bokkoon jàpp ci mbokkoo gi ni ko lislaam santaane danañ fàtte man may diw sàngam ci yax sàngam laa bokk danañ fàtte sant sàngam laa bokk danañ fàtte gaño sàngam laa bokk waaye li ñuy jàppandoo ñun ñëpp jullit yëpp mooy ñun ñëpp ay jullit lañ rek ay jullit lañ rek suñ tasee Makka di aj wala tasee Madina di siyaare sallallahu alayhi wa sallam ku génnewut passeport am doo ko xàmmee ñëpp ñoo bokk pas-pas bi yonent bi leen fi indi bu dee Madina sallallahu alayhi wa sallam ak ay ñam fa nekkaloon ñu bokkoon liggéey bi suñ demee Makka tawaaf gi doo xàmmee fu nit jóge fu mu dëkk ak fonction bu mu yore rawatina bu ñu demee Muna buur ak baadoola ak ministre ak député ak ñëpp ak xale bu ndaw ak sëfoor ak ñëpp ñooy bokk lu ñuy sol woddu taraxlaayu foofa nationalité amu fa xeet amu fa ab fonction amu fa noonu la suñu borom joxe misaal ci ne jullit noonu lañu war a mel te it yar bi nekk ci aj nee nañ ko jog gi na nga fexe bul ko yóbbaaleel àq na nga ko tàpp-tàppal ne ko jégal ba mu ne la jégal na la ci xol bu sedd nga raay ngeen raayante ku nekk dem
loolu su fekkoonte ne saa bu ñu jógee ci aj gi dañ koy nafaraat ak nafaraat di ko dund fu ñu jëm su boobaa bind bi aj di joxe ci wéetal suñu borom ak mbokkoo nga fay feeñ ñëpp dem ba bokk lu ñu sol ak li ñuy wuute ay daraja su boobaa yi xew du xew waaye bokk na ci jëfe ndigalul suñu borom kon dëgg-dëgg xam ne jullit yëpp ay bokk lañ kenn ku nekk xool mbokkam lam séq ak moom bu dee mbokk mu ko jege la ci dëkkandoo wala ci ab dëkk wala ci ab tarixa lu mu yéene wut boppam lu mu bëggut a jot bu mu ko joxoñ muy dem feneen na fexe ba loola yam ci moom keneen bañ caa jot bu dee ab safaan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ragal yàlla taqwallah ay daraja yu bari la ba ca gën a kawe mooy laa ilaha illallah ba ca gën a suufe mooy romb ci mbedd mi loo xam ne ku ko joggi mu sonal ko wala mu indil ko tataanos wala mu jam ko nga toppaleel ko nga xam ne yow mi ci jëkka yam yaa ko àndale ba ñuy ñëw duñ ko fa fekk nu leen neex la ñuy doxe imatatul aza laa ilaha illallah wa imatatul aza al adna minha imatatul aza ani tariq yonent bi wax ne sallallahu alayhi wa sallam altine ju nekk alxames ju nekk dañuy indi jëfi jaam ñépp fa kanam suñu borom tabaraka wa taala yàlla ne jëf yi awma ci soxla nañ ci xool rek lenn loo xam ne buñ ko ci gisee nañ ko dindi ñu ne ko lu mu doon mu ne loo xam ne daal dañ ma caa wutal moroom wala ñu wutal ma ca ndent loolu moom suñ ko ci gisee nañ ko faxa sànni benn ñaareel ba nañ ci xool ba xam kan moo ci ëmbal mbokkum jullitam lenn loola it ñoom ñaar seen jëf ya wala ñoom mbooloo yooye ñaari mbooloo seen jëf ya nañ ma ko tegal ne moo bokkaale yàlla ga nañ ko teg ne ñoom boo soxla bokkul ci li ma soxla seen jëf ya nañ ko teg ne ba ñuy juboo te bokk yi diggante alxames ak ajjuma alxames ak altine buñ gaaralee suñu boroom suñuy jëf diggante alxames ak aljuma mu ne nañ teg ne altine ak alxames ak altine war moo nañ teg ne te xamuñu ni diggante alxames ak altine dañu fi dem wala diggante altine ak alxames danañ ci dem kon ab joxañante mëtt a yàggal koo joxañante bu ñëwee ne la jox ko loxo rek am na hadis bu mu wax ni sax la yaxillu li muslimin an yahjura axaahu fawqa salaasa layaalin kenn wërta mere moroom mbokkum jullitam lu ëpp ñaari fan ba ñett waaye bu ñu leen di jubale maanaam su amee am na keneen ku leen war a ñetteel koo xam ne ab taxawaayam mooy jóg dox ci tànk jàmm wa in taifataani min almuminina iqtatalu fa aslihu baynahuma mooy xadis yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam am na ab tarafun saalis boo xam ne moom daa war a jóg dox ay tànk mu ne tarafun saalis boobu nag bu jógee dox ay tànk defare bu waxee ak kii wax ak keek ka gën ca ñaar ñooñee mooy ka jëkk nangoo joxe loxoom lu ma ta bàyyi xel la li xew lu mu doon am na mbokk yu baax yoo xam ne ay cosaan lañ fii ci yoonu murid bi yàlla leen yàlla fay seen pas-pas ba seen pas-pas yi maam ya am koo xam ne bi ñuy wàcc fii ci kaw suuf yàlla xamaloon nañu ne seenum noonu la bu ngeen ko jàppee bu ngeen ko jàppee wut seenum noonu la inna shaytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa innama yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi sair seytaane ci ay pexeem ngeen ñëwee fii ci àdduna ihbita minha jamia qaala ihbita minha jamia seytaane moom dugg ci diggante ñaar ñoo xam ne xaaju caa xaj waaye li yonent bi doon wax day ñëwaat bu ngeen di julli taxaw leen bagga nga bagg tànk ak tànk ba kenn du fa xaj am na lu leen boole am na ci ñu gis ne bokk yi li ñuy jàngale du jàngaleem Serigne Touba Serigne bi Serigne Touba bi muy sañ ki Touba lu mu doon ñaan boroomam ci téeréem boobu ñu wax Matlabul Fawzayni waj'alhu da'ban maskana at-ta'allum wa mawdi'a al-fikrati wat-tafahumi wa maskana al-irsaadi ba bay di àgg yàlla na ma defal sama sanc bii
mu doon daara ba faw fu nit jaaxlee ci xam-xam fu may jànge fànn sàngam naa dem Touba ana fu may génnee sama xalaat yii ma xalaat te lépp di lu baax wala muy ab safaan waaye na Touba doon fu muy ñëw yulli ko fi ñu ne ko lii baax na lii baaxul waaye yàlla na ko defal Touba muy dëkk boo xam ne dañu fiy dégge lu suñu borom bëgg a wax ak jaam ñi dañu fiy déggee lu suñu borom lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon a jàngale te loolu mook jamono ñoo ànd njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mook ndox ñoo bokk ci dunduk jullit saa su nekk day am luy dab jamono loo xam ne dañ ko war a àtte ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bëgg a tàggale njàngaleem Serigne Touba ak njàngaleem yonent bi nag li nga bëgg a jàngale kenn xamu ko Serigne Touba moo wax ne ci téeréem bu ñuy wax alfulkul masxuun ku dem da nga ko ca fekk bayit yu ma jëkk jàng ak i bokkam diine judul lislaam man jàppewuma ko diine alxuraan la wa man yabtaxi xayra lislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati min alxaasiriin alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum islaama diina dal ne diina jooju yàlla jàppe diineem ci laa fas yéene liggéey boo xam ne su ma ci noppee dana ko yeesalaat peq te ku ne xam na fa Sëriñ Tuubaa fekkoon lislaam ci Sénégal waaye xatalu ko woon liggéeyam boobu xatalu ko de ubbi na bunt yëpp am na fi muy waxe ci tasawudu subaan ne ku ngeen dégg ci làmmiñam mu ne laa ilaha illallah seen mbokk la bu leen ko defatim noonu fala tuaadu man raaytu fa yuxriju laa ilaha illallah dellu waxaat xajoo tarixa yeeg ngir yëpp néew na kuy woote lislaam génn yenti ngir yi Sëriñ Tuubaa wax ne ci la ñoom la def ay royukaayam a'immati fi lfiqhi Malik al Ali wa Shafii wal Xanafi wal Hanbali bu fekkee ku bëgg a tënku ci am ngir la ne man awma tariqa waaye Xanafi la wala Hanbali la wala Shafii la wala Maliki la Sëriñ Tuubaa nee na ñooñu laa def ñooy samay ilimaan ndax ñoo jiitu ci mbir mi te ku la jëkk reer dana la wan nañuy reer Sëriñ Tuubaa dafa yaatal ab dënnam dafa ubbiku lu fi waay def ci dëkk bi li may wax nag fii kër yàlla la Sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko moo wax ne Tuubaa maa ko moom waaye ku ne yaa moom sa kër kon ku génn ci mbedd yi ci moom mel Cheikh Sidil Mokhtar nga nekk waaye néew ci làmmiñam nañ génne diw ndax nangam la fiy def nañ génne diw ndax dafiy def nangam nañ génne diw ki nga xam ne moo rayoon Seydina Hamza ca Uhud Wahshi daa dégg aayab alquran bu ñuy wax ne wa in ahadun min almushrikina istajaraka fa ajirhu xatta yasmaa kalaama allahi thumma ablighu ma'mana mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rocc ku ndànk kenn bañ koo gis karo ba ñu ko rayee moom Seydina Hamza mbooleem luy tegtale na yonent bi nit la ku nite waaye léeg-léeg mu wuuteeg nit ñi lool innama ana basharun mislukum waaye yuuxa ilayya jooy na ko jooy yu metti ndax baayam la ci kenn yu gënoon dëgër ci lislaam la bokk ñu rey ko ci caaxaan rek ak bañ ko mu metti ko lool kookee ko reyoon nag ba mu déggee aaye bii alxuraan di wax ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ñëw ci mushrikiina yi waxut ab jullit boo bokkul gis-gis waxul ahlul kitaab te bëgg a dëkk ak yow dëkk wutal ko kër mu dëkk ba mu ko déggee la ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama bëgg a tuub cib sart mu wóor ma ak i garantie yu mu ma wóor ne la ma defoon jéggal nañ ma ko ndax bëgguma perte yaar yoon bëgguma bëggutu jóge ci diine jam nekkoon ñëw ci diine islam te jéggaluñ ko la mu defoon mu perte yaar yoon yonent bi ne tekk ba yàgg benn aaya wàcc yudaa'af lahu al-'adaabu yawma al-qiyaamati wa yaxlud fiihi muhaana illa man taaba wa aamana wa amila amalan saalihan
fa ulaika yubaddilu llahu sayiatihim xasanatin wa kana allahu gafuran rahima wa man taaba wa amana wa amila salihan fa innahu yatubu ila llahi mataba lam weesu jeex tàkk mu dugg ci diine lislaam ginnaaw yonent bi yàlla da ko ne ab yéefar sax bu ñëwee na wutal ma kër ci dëkk bi dama bëgg a dëkk yow dëkkal ko waxuma laa ab jullit ñu di ko génne ndax jàngalewul njàngaleem Serigne Touba nañ ko jàngal njàngaleem Serigne Touba nañ wut daara ji ñuy jàngale njàngaleem Serigne Touba ba ku bëgg a jàng njàngaleem Serigne Touba boo ñëwee ñu jàngal la njàngaleem Serigne Touba waaye daara joo xam ne ña fa jàng alxuraan di fa jàngale risaala di fa jàngale masalikul jinaan di fa jàngale tasawudu shubaan di fa jàngale maxaaliqu naara munawwirus sudur mawlidus sudur ak mawaahibul quddus ñu ne jàngalewul njàngaleem Serigne Touba na tëj daara ji ba mu tëj daara ja ay fan a ngi ne jàngalewut bokk yi lan mooy njàngaleem Serigne Touba xanaa du jëlee naa ci mag bis ci njëreem nee na woon am na ku ma wax ne am na ku ma wóolu ndax moom mooy kan bañ di ko wóolu ba kami wóolu ñu di ko ci wóolu wale te mbindum Serigne Touba ne fàng Serigne Touba moo wax ne ku bëgg a àgg ci yàlla da ngay ngoo ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallama te dem toppi te di ko roy ci koo xam ne yonent bi nekkatu fi na dem wuti ku mu koy toppandoo ci moom koo xam ne du jeng tarfata aynin te kookee su ko defee moom jaanam wàcc kookee muy topp moom itam fu muy teg tànkam mu di ko xool mu tegu ci xam-xam bu leer nañ te lu mu gis ci ñoom lu dul noonu mu tàggale kook ñoom man talaba al wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasul bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki al aada mu leer nañ am na fu Serigne Touba di wax ne li mu wax ci njàng moom bari na waaye ak a neexoon tey nii jumaay Serigne Touba amee ci Touba bibliothèque bu Serigne Touba am ci Touba ñu ne koñ boo dem ci Touba dara Serigne Touba nga fa joo xam ne xàll wañ xàll di ko teg ci téere bi Serigne Touba ko bind tam leer nañ kon su boobaa ku njàng mii neexut wala soo demee ba jàng li fi jàng mën a dem feneen ndax xam-xam daa ubbiku xam-xam tënkuñu ko rek ci waju Serigne Touba bu bindoon dara su bindutoon defutoon ci loxoom aw nit ñu jaar fa mu bëggoon ba mu di leen dénk ay yëfam kon nu muy demee koo xam ne bind na mu leer nañ nanguwuñoo jàng mbind mi mu def ci aw nit li na ci mbind mi mu leer nañ nanguwuñoo topp loola dem ba mu yàgg bànneex ak nii laa ko gise ak nii la ma doyee am na ñoo xam ne naan lii moo ma doy man li ma doy li la doy kan moo la ko laaj ci mbirum Serigne Touba in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu am ñu jàng fa tathabbatu am na ay kilifa yu ci jël ay engagement ay pas-pas yu dëgër ci ne nañ ku fi defati nangam nañ ko génne déedéet ku defati nangam nañ dem ba ca fa xabaar ba xewee ñu gëstu ko kooka buñ ko woowee su ñëwee ñu wax ak moom mu dégg su ñëwut ñu dem fekki ko ndax demukaay yàlla jàppandal na ko fi mu ne nii suñu amee lu leer ci ne moom mii li ñuy wax naan daa weddi Serigne Touba yàlla ñu ci yàlla musal ñu laaj ko lu tax fu mu ko teg te kat am na ci ñoo xam ne tàng xol rek moo leen tax di wax ndax janoo mbindum Serigne Touba mu leer nañ mu bind ko ci loxoom génn ko ci xarixaam wa xaytu ma dakartu lafda qultu fa min maani qawlihim naqaltu mu leer nañ génn ko ci xarixaam bind ko mu leer nañ bu dee lu muy digle nga ne li ko tàmbalee tey ginnaaw sama bët tege na ci Serigne Touba ko digle ci sama du ma ci teggi sama tànk bu dee lu muy tere ginnaaw dégg naa ko ci mbindum Serigne Touba gis naa ko teg na ci sama bët jeex na loolu ku ko fi def ku ko jéem ñu ne li muy jaay amut daa bëgg a def lu njàngaleem Serigne Touba te duñ ko laaj li nga nekk foo ko teg su boobaa am na luñ bëgg mu di ci wéy xalaat naa ne gis naa ne jortu naa ne
yaata yëf moo fi sos yoo xam ne ginnaaw Serigne Touba kenn mënu koo layal kenn mënu koo layal Serigne Touba ci boppam mosu koo def sëñ Mourou Moussa defu ko ba ci sëñ Mourtala ba ci Serigne Saliou mi nga xam ne gone yëpp miin nañ ko kenn mosu koo def te léegi nii dañ koo def sunna ci yoonu murit mu mel ne kenn mënu ko tàggale te laa leen di wuto yoonu murit dara ñëpp ci teg seen bët bokk yi nañ delloo si waat xel yi xam ne Serigne Touba sëñ Moussa Ka nee na kenn mënu koo nax wax na dëgg nee na woon ku fi wut si yàlla fees na fi dell dana ko fi am ku fi wut si àdduna mi ngi fi ne gàññ dana ko am waaye ki ko jaaxal mooy koo xam ne li ko yàlla jox neexu ko te nag loolu mën naa dal ku ne ci biiram nga xam ne day bind dina jaar leen nii ci bunt bii génn ci kër la jëm nga ne yoon boobu daa metti kenn mënu ko Serigne Saliou mii nga xam ne gone yëpp xam na ko nee na woon roy boo nee nañ def nangam ñu ne loolu suñ ko mënoon lu ñu koy toppee nee na kenn mënut a doon kenn waaye ku roy Serigne Touba ak gaa yi toppoon ci ginnaawam da nga raw ñu bari kon kenn warut a génne kenn dëkkub Serigne Touba loolu su ma déggoon suñu Cheikh Mati lay wax ko ci làmmiñam man su ma génnee ma génn dëkk bi man su ma nee woon génn dëkk bi ma génn dëkk bi ndax moom dëkk bi moom suuf si ak nit ñi xaw ma fu may jëm nag la Seydina Aboubacar waxoon ne su ma naree wax ci alquran lu ma wóorut ma génn suufu si yàlla si ak asamaanam si fi muy jëm fu nit jëm bu fekkee lu baax nga fa ña nga fay jaamu yàlla te suuf si nekk fa buñ ko génnee ci turu suñu Cheikh Mati lay suñu Cheikh Mati lay moom foofa daf ko daa war a génn asamaan ak suuf si moom te yàlla nee na bu kenn rey boppam léegi ni ñu koy def nañ ko woo wala ñu dem fa mu teg ci taabal ji li ku mën a doon nag laa waxu moom li mu wax kenn ñi ñuy joxañ dañoo bari ci dëkk bi ko yorub sikkim sax ñu tàmbalee ko joxañ naan dëkk bi dëkkub sikkim te moo ne sëriñ bu mag bi ab sikkim moom fii la agsi woon da ko daal laxas waaye dafa ñaaw ci ñenn ñi daal boo ko yoree da ngay am ñeneen ñooy niroog ñu bokkut ak ñi nga war a niru am na doomi sëriñ Mourtala rahmatullahi alayhi faatu na daa dem di wut visa États-Unis d'Amérique consul bi di kaf ak moom naa ko da ngay wat si sikkim ma door laa may ndax Amérique dañoo ragal kii mu ne ko soo kon nañ ko bàyyi ndax nit suñu watee aw jubam de su ko xàmmeeti ñu dàq ko mu nangu kooku waaja la de waaye buñ génne kenn yénti dara fat ay yëfër daa dëkkoon ak yahud te da leen fa bàyyi woon la ikraha fi diin afa anta tukrihu nnaasa xata yakunu muminin da nga bëgg ku la neex mu mel na nga neex xanaa bu doon loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba bàyyam ba di gaañu wala maamam ja yonent bi naa ko qul laa ilaha illallah rek sa affaire baax yéene ko lool mu ne ko rus naa wax baat boobu ndax maamam ya weesu yàlla ne ko innaka la tahdi man ahbabta da nga defee ne ku la neex mu mel na nga neex déedéet waaye diine naka jekk des ko daan dund ci kanam ay yéefar di ko dund ci kanam ay naafeq bañ mujj walbatiku ka daan teg ay taxas ak sebburit ak mbalit ci kanam kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolaa ko tubloo day def saa bu ko tegee yonent bi teggi te mënoon na ko faj waaye da koo seet dana aneka ko fa daan teg ñu ne ko daay wéra di mu dem seeti ko ne ko yañ fa daan teg laa gisutur nga di ko fa teg moom ma tax a ñëw mu ne ko loolu moom ma tax a ñëw mu ne ko damaa gis nga daa ko fa teg tegatoo ko fa ma laaj ñu ne ma da nga wér di ma dana seet mu ne ko yow mii kat yow waaja ku lay lor guddeeg bëccëg nga di ko seeti ndax lor yom lay lor mu ne ko dama ko faa tàmma gis te gisatuma ko fa rek mën a aneka ko fa daan teg mu ne ko ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah yow mii yow waaja kon boog Sëriñ Tuubaa ko yaatu gannaaw la ku ubbiku la lim jariñ nit ñi jullit yi ñoo ci gën a néew murit yi ñoo ci gën a néew murit ak jullit ñoo ci gën a néew guerre bi fi amoon 1914 ak 18 Sëriñ Tuubaa joxe na ci alal teg ko ci lawlaa difaa'ullaahi naasa ba'dahum bi ba'din lahuddimat sawaami' su balee tàkkee France ba ta France jeex fii la jëm si Sénégal te kenn du fi jaamu yàlla lahuddimat sawaami' wa biya'un wa salawaatun wa masaajid yuzkaru fiihaa ismullaahi kasiiran joxe ca alal joxe ca ay soldaar doomi Cheikh Ibrahima Fall di ñuy wax Serigne Fallilou Fall Serigne Touba ko yabal mu dem ca guerre ba fa la des wa lawlaa daf'ullaahi naasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard lahuddimat sawaami' kon
nañ dem jàngawaat mbindum Sëriñ Tuubaa mi te yaatal dënn yi te dalal xel yi xam ne kenn mënu fa yàqal kenn dara kenn mënut a xeex kenn yàlla noppi na ci lépp ki nga xam ne daal mën naa jaaxle mooy ki fab ab atteem teg ko ci loxoy nit ñi wala mu yaakaar leen ci waaye ku yaakaar yàlla wéeru ci yàlla doyloo njàngaleem Sëriñ Tuubaa te di ko jéem a jëfe na xam ne fu mu mën a nekk Sëriñ Tuubaa nga ànd ak moom ndax xaribun baid dafa am ak baidun qarib am na ñoo xam ne ci buntu jumaa yi la ñuy dëkk guddeeg bëccëg bu ñu jeesoo laal sëriñ bi fi mu nekk fi ñu ko mujj gise te sëriñ bi nee na ñu ma sori lañ am ñoo xam ne ña nga ca Australie jege sëriñ bi lool jege geeg sori gi amut barab amut espace amut temps ci pas-pas la nekk kero ba ñaari doomi bàyyi di jàkkaarloo di rayante moom la waa ji doon jàng léegi haadaani xasmaani ixtasamu fi rabbihim ñoo xam ne ay doomi bàyyi lañ seen bàyyi yaa bokk lépp wala seen maam ya ñoo jàkkaarloo foofa aw sant amatu fa gañoo amatu fa pas-pas moo fa nekk pas-pas moo tax kenn Sidna Ali Sidna Hamza Sidna Ubayda rey ñett ña àndoon ak ñoom ñett ña doon jàkkaarloo tey seen doomi bàyyi kon nañ xam ne sëriñ bi ku koy xeexal suñu daal waxoon na ko da nga koy xeexal ci pas-pas da ngay jëkk a mel ni sëriñ bi bëgg yow ci sa bopp nga ne kaay leen ni la suñ bëgg ñu mel ko waaye njàngaleem sëriñ boo xam ne buñ ne la fi ñu ko jàng doo mën a joxoñ fenn nañ bàyyi ñuy jéem suñ gisee ñu nekk ci lu ñu wóor sa nekk wala dëpp wut ak nañ ko gisee wala dëpp wut ak niñ xamee njàngaleem sëriñ bi ñu ne leen nii la ko sëriñ bi bëgg te bàyyi leen fi biñ fiy génne rajo yi Touba am na ñu bari ñu metti woon lool la leen ci metti woon mooy rajo jumtuwaay la boo xam ne sëriñ bi da koy soxla ndax jumaa ji moo daan wax ak waa Touba gépp ci lañ daan yéene ku faatu ci lañ daan dajale nit ñi kay leen wuyu sëriñ bi waaye ci lañ daan jaay di publicité jëni tooy am na marché jëni waas am na marché dañ ko wax ci jumaa ji buñ gisee ku wàcc ci saxaar gi te xamuñu fu mu dëkk gisuñ kër gu mu dugg ñu ne fatu leen tey ndax dëkk bi am na gan jumaa ji daa wax ak waa dëkk bépp ginnaaw jumaa ji daa wax ak waa dëkk bi sëñ bi bu soxlaa ci dëkk ci jumaa ji lay waxee andi nañ fi ay rajo nañ leen wax li ñu soxla ku ko wax ci rajo yi te bañ leen a génn dëkk bi ndax rajo mënoo koo limité nan fii la yem ak faa la yem ñu ngi nii nekk Màkka yii dañuy musique yii di théâtre yii di wax loo xam ne dara dëppawu ceeg muru a loolu mënal te li ëpp ci ñi koy déglu waa Touba lañ ndax Touba Mbacké boo tollee seen lim waa Touba ñoo gën a bari kon rajo yi ñi koy déglu Touba lañ gën a baree nañ delloo si waat xel yi te dalal xel yi bu baax a baax a baax te jël buntub xiwaar ak tafawud xewaar mooy la amoon weesu ay dënn jógoon na xad samia allahu xawla si tujaadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila allah wallahu yasmau taxawurakuma taxawur mooy am na lu ngeen jote woon nañ daje te kuñ ne ci kaay dajeeg sa morom na nga nangu xam ne ci liggéey Sëriñ Tuubaa la bokk waxuma la bi Tuubaa waaye fu dara la jël sax Sëriñ Tuubaa ko war a lijjanti ndax mooy xadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam la ca dolli ko mooy ñu xam ne Sëriñ Tuubaa yaatal na gannaawam ñëpp la boot ku dul ko am béjjinab dënn ku am béjjinab dënn dañ koy dagg fam saxe dañ koy def fam xar du ko wàññi dara dañ koy foq mu boot ko Sëriñ Fallu mas naa wax ne dana leen def ni gën a rog jaboot booba Sëriñ Tuubaa la booba lii Sëriñ Cheikh Mat lay yor moom la Sëriñ Fallu yoroon danaa leen boot roggandal leen danaa xajoo seeni bang-bang danaa xajoo seeni wang-wang danaa leen ne wàkk boot mappal leen ba ngeen nelaw ma tëral leen loolu la Sëriñ Cheikh Mat lay wax xam na ne jamono dañuy yokk ay wax dañ koy dolli maa moom Tuubaa ñun ñëpp nangu nañ ko waaye ku nekk yaa moom sa kër nag jàngal na leen jàngaleem Sëriñ Tuubaa kenn ku nekk sa kër na nga gëm ne mooy Tuubaa gépp ni mu gëmee këram googee ate wut de néew nañ def ci kii nañ ci def ci laa de ku ne yaa moom sa kër dem leen waxtaan su leen tëyee ma jàpp ci law kunta faddan galida alqalbi lan faddu min hawlik faafu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fi l amr fa ida azamta fa tawakkal ala allah su ngeen demee ba solution te ticc kenn mënut a dox ba jàmm am su boobaa ma jël samay décision te ay décision du weesu kii joxal kii loxo rek yàlla ko yàlla fay te yàggal ko fi kon lu waaye mën a jàngale pas-pas bu waaye mën a yor na ñëw Tuubaa yaa ahla barri yaa ahla bahri yaa ahla barri uju li barri bahri saqaay
loolu Sëriñ Tuubaa waxoon bàyyiwul kenn. ñi ne ci géej gi mooy ñan mooy ñu dëkk ci îles yi ay Cap Vert ay Trinidad ay Cuba ñi ne ci géej jéeri ji mooy continent yi ñi ne ci géej gi mooy îles yi dëkk ci ndox biir ndox mi ay Madagascar ak ay îles de la Réunion ay Gisul Xomor nañ yaatal dënn yi maa ngi koy delloo si waat nañ ubbi kër yi dañ koy jàng ci màggal yi te dañ koy fàtte màggal yi catholique sax day ñëw màggal si dañ koy berndeel xanaa catholique bokkuñu dara xanaa réew mi te dañ koy berndeel ci màggal gi ci ñaqu murit yi dañu koy dalal ci néeg bu baax boo xam ne waa Tuubaa mënuñu ko am dañu koy yewi buy dem waaw loolu moo ci gën a yey koo xam ne laa ilaha illallah lay wax dañu fi dalal ab yéefar dañu fi dalal ab catholique dañu fi dalal ab siif dañu fi dalal kuy jaar di jàll képp moo xam muy ab tiyaan wala ab laayeen wala ab xaadir ñooñu ñëpp yaayoo nañ ko ni ko murid joro waaye ñoom luñ ko yeyee lu ko yéefar di yaayoo ñoo ko ci gën a yey waxuma laa nag kii na jël bagaasam génn kër gi génn dëkk bi loolu dara ci àdduna jëru ko dara ci àdduna jëru ko dara ci àdduna jëru ko te ku la jële ci fa nga nekkoon dala jéem a yóbbu feneen kepp te feneen amut sëñ bi da koo leeral maa moom Touba fu murit nekk Touba fu murit nekk Touba la tudd kon loolu lañ ci amoon nañ feddli bokk gi rawatina bokk diine gi mooy loo xam ne kat ku xëy bëgg cee xàcc duñ ko bàyyi mu dem innamal mu'minuuna ixwatun weesu na rek ay jullit lañ kese waaye dem na ba àgg ci ab jullit yépp doon na benn jullit doon na ko faatu bokk na doon na seen bokkum jullit te ay bokk ma ngi fi ab yéefar day faatu ab jullit ridwanullahi alayhim te ay bokkam di ay yéefar te mi ngi suñ biir su faatoo nu ñuy def àllalam duñ ko jox ndeyam ak baayam te fekk ñu ngi dund waaye ñun ñoo koy séddoo ndax ñooy ay mbokkam googu bokk moo dëgër nañ ko sàmm te bàyyi xiila ak xaala ma del siwat ñiy jël ay dogal nañuy dem ba fa mbir ma xewe baxs ñaar la baxs maydaani ak baxs ilmi maa ngi ko toxale ci téere sàngam ak téere sàngam jël ci sama responsabilité bopp ndax sama xam-xam may na ma ko bind nangam baxs maydaani mooy dem ba fa mbir ma xewe suñ ne la fee dañ fa jàngal lu dul jàngaleem Serigne Touba te nga dëkk Touba te war a dogal da nga jël sa oto dem ba àgg fa laaj nañ Serigne Ndam Mbar bokkoon na ci jàngale ci daara Kamil daara jumaa ji bi mu noppee te nekkoon njëriñam ginnaaw bi muy wax di ko suñ mbakki bu si di boole suñ bala coro ma di ko jàngaleel ñu ne ko suñ mbakki bu si nu daan natte ay jàngalekatam mu ne day bàyyi ba mbooloo mi wër la mu ñëw taxaw tiim la te booba bu jëkkoon kuy jàng da ngay boof doo xit doo siggi kay jàngale moo naan xooj di leen gis ñoom ñëpp waaye ñay jàng ñëpp dañuy boof suñ mbàkk bi su ñëw taxaw tiim la di déglu ngay jàngale soo jàngalee ba mel dama ko bëggee mu bàyyi la ngay jàngale soo ci juumee tarfata aynin mu ne la taxawal nga taxaw mu ne demal laxasewaat irxal wartaxal kon fuñ ne dañ fay jàngale lu njàngaleem sëriñ bi njàngaleem sëriñ bi gudd na ba noppi waaye ne bokk na ci yiñ lim ñu ne sëriñ bi daawul firi alxuraan man mi gëstu foofee yëf yi xewee dañ fay firi alxuraan xanaa jànguñu Masaalikul Jinaan wa afdalul ulumi bil itlaaqi wala ala itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi wa badaau tafsiri alqur'ani summa alxadiisu qaalahu daymaani nañ firi alqur'an xam-xam bi gën ci xam-xam yi itlaaqan mooy xam-xamu tawxiid mooy tax nga xàmme yàlla ak lu dul yàlla ak lu loxob yàlla nekk ak lu loxol yàlla nekkut ba ca topp mooy dem leen firi ji alqur'an xam-xamu bi aju ci nu ñuy xamee alqur'an li taxoon Sëriñ Tuubaa di ko bañ benn boroom xam-xam fàttali na ko ci suba kooku dafa wax ne bi scientifique yi demee ba gis ci alquran marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barsaxun la yabxiyaani
ak marajal bahrayni hada adbun furatun wa hada milhun ujaaj wa jaala baynahuma barsaxan wa xijran mahjura bañ ko gisee Afrique du Sud gis ko Irak Afrique du Sud dëkk bi ñuy wax Cape Town géej gi jaar Ndakaaru ak géej ga jóge Inde ñoo fa daje kii day fudd ba agsi ba jub sa morom taxaw bañ ko gisee lañ nekkoon lii la Sëñ Tuubaa doon wax ñëw na alxuraan du ku jóg war koo firi ndax soo juumee ci maanaam yi day topp alxuraan ba faw ndax ku ko jëlee ci yow da koy gëmee noonu te demeewul noonu moom la Seydina Omar wala ñi ne Seydina Abou Bakar ñi ne Seydina Ali ne woon ku déggul arab ba mu jàngaleete alxuraan dafa am ko jàngale alxuraan nam ko xamee na la ko jàngale ay dongaam kooku ne anna allaha bariun min al mushrikina wa rasulihi anna allaha bariun min al mushrikina wa rasulihi yàlla dañ na ba set wicc ci mushrikina yi ak yonent bi ñoom ñaar la boole dañ mu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ku déggatul arab bu mu jàngaleeti alxuraan tere ko far kii daal dañu ne ku tuuti alxuraan kay la bu mu jàngaleeti alxuraan bu mu doon suñu daara nañ ko natt ba mu dégg arab ndax anna allaha bariun min al mushrikina wa rasuluhu moo jaaru anna allaha bariun wa rasuluhu huwa bariun wa rasuluhu min al mushrikin yàlla ko yonentam ñoom ñaar taxaw nañ fee dañ ba set wicc ci mushrikina yi kenn yàlla ak yàlla dañ na ba set wicc taxaw ne ci mushrikina yi ak kan mar détal yonent bi te ñam ko jox ñëpp noonee lañ koy répété di dem ba addunay tukki suñ ko waxee wutoon noonee waaye koo xam ne jàng na luxa dañ ko tënk du soppi ko mukk baat bu nekk nangam la baat bu nekk nangam la lii ma cosaanul baat yi nangam ak nangam tënk balaaxa tënk bayaan tënk naxwu ak aruud ak funuun mantiqa yi ñu xamee luxal arabi yëpp ku dem ba xam ko taragal yàlla du génne li bëgg a wax ak nit ñi ci alxuraan wala alxuraan bëgg a wax ak nit ñi du ko dàqe ganaar su boobaa kooku dañ ko war a géewal muy wax alxuraan nit ñi ndax buñ ko waxut nit ñi duñ ko xam ndax bokkuñu nuñ koy waxee lii may wax nii su ma ci yemoon képp dem ñii danañ ko xam ñii duñ ko xam noonu la mel waaye yoonu murit fii la alxuraan nekk fi ñu ko teg te suñu tubaab bind ko waaye yoonu murit ana fuñ teg kenn ku nekk jëlu xasi tudde ko sa bopp Cheikh Diop Bichri Moustapha Bousso Muxaddamaat loolu fan la ko suñu tubaab bind yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko